aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki xam-xamle tey nag ñi ngi am mbégte di leen dalal ci jotaay boo xam ni ñi ngi ko sekk ak suñu ustaas suñu sëriñ Alioune Badara Ndiaye ñu fas yéene waxtaan tey ci thème bu ama am solo xanaa ustaas dañ lay jox kàddu yi nga nuyoo ñu daal di def présentation thème bi daal di dugg nag incha allah ci waxtaan bi waaye nag di la jottali nuyoo ak wax dëgg yàlla ay kàddu cant ak rafetlu mboolem yi jaar ci canal bi muy xutba wam sa Chine beeg yeneen yi nga xam ne yëpp rek mi ngi jaar ci canal bi te mu doon waxtaan yu am solo yoo xam ni fees na dell ki njëriñ mbokk taal bay saa su ne di ma yóbbante ay kàddu cant jëme ci yow xam naa nga yóbbaale ko rek xam naa mbokk yi daal ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di ñaan suñu borom yokk xam-xam bi te wéral ko kon bismillah ustaas lan ngay nuyoo ci jotaay bi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Yuusuf noo ngi leen di delloo nuyoo waaye tamit di nuyu mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy topp jotaay bii ak mboolem jotaay yoo xam ne mas na fee jàll di sant suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo nuy may tawfiq ñi mën a amal jotaay yi di ko ñaan mu def ci ak sell di ko ñaan mu nangul ñu ko dugal ñu ko ci liggéey bi sëñ Touba radiyallahu anhu daan liggéeyal boroomam ak di koy liggéeyal sangam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin noo ngi nuyu mbokk yooyu ngay wax di jottali kàddu yi cant di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu defal tawfiix incha allah. jërëjëf oustaz xam naa nag tey dañoo am thème boo xam ne c'est thème bu doy waar la oustaz xam naa thème la boo xam ne laaj yi bëri na ci te concerné na wax dëgg yàlla société bi dafa am ay chiffres yu ANSD génne woon doon wax ci maanaam génne mariage yi am ci at bi waaye génne itam ay divorce yu am mu bëree bëri nag ba yéemoon nit ñëpp ñu naan xanaa divorce yi moom lan moo koy waral waaye nag boo xoolee li waral divorce yi mooy mariage bu amul defe naa divorce du am kon nag defe naa kon mbokk yi di ngeen xam ne tey li ñuy waxtaanee mooy wàllu nikah maanaam sëy muy thème bu yaatu nag boo xam ni oustaz dama bëgg ñu tàmbalee ko ci fi sëy amagul sax ndax wolof yi dañuy faral di wax naan sëy la ko tas nuyoo woon na ca ngoro la waaye nag mariage defe naa bu baaxee bu baaxul li njëkk a xool mooy tàmbali ga jubluwaay ba waaye nag naka la ñu fasee sëy bi ak ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante yi itam lan moo nekkoon seen pas-pas ba ñuy jàpp sëy bi oustaz bu ma la ñëwoon rek laaj la ne la baatu sëy mooy lan nan nga ma koy firile waaw sëy de ab baat la boo xam ne dañuy wax ne mooy jël mbir dugal ko ci biir mbir saa yoo xamee ne mbir dañ koo jël dugal ko ci biir mbir su boobaa loolu ci borom xam-xam yi noonu la ñuy définition boobu lañ jox baatub an nikah loolu nag liñ ci jublu mooy dañuy gis ne sëy dañuy yëkkati jigéen jox ko góor su ko defee mu dëkkoo ko la ñuy séq tamit ci wàllu lal ba néeg ba loola boo xoolee ba tey da ngay gis ne baat bi la koy firi ma nga foofa ci biir ba léegi moo tax baat bi baatub sëy loolu lañ ci jublu moom nag boo xoolee ba ci wolof ñun dañ naan sëy doonte am na boo ñëwee ci suñu culture ñun murid yi léegi di ñaan daa dem kër wala damaa am gan wala xeetu baat yooyu ngir ay teggin waaye boo xoolee baat ba dëgg-dëgg nag dañoo xool action bay am ca néeg ba ñu jox ko jëmmi mbir mi nga sëy waaw diw dafa sëyi bu ñu waxee diw dafa sëyi ça veut dire daa jógee ci këram war a jëm kër borom këram mais teewut terme bi ñu jëfandikoo mooy terme bi dëgg nga xam ne kuy takk soxna boo nekkoon loolu du ca am boo wetul mu bàyyi ko ñu jël ko moomale ko mbir mi kon sëy daal bu dee ci baat bi nag loolu lay teg waaye bu dee ci jëf ji damay wax ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa doon ku bari xikma li muy wax ne alaa yaalamu man xalaqa ku bind rek day xam lim bind lu mu doon sunu micro yu rafet yi macha allah tubaab bi ko liggéey day am catalogue bu mu ci def da wax ne lii nii lay demee nii lañ koy monter ba ci bu yàqoo sax lu ci nekk ñu la koy expliquer suñ borom moo bind doomu aadama
bi mu bindee doomu aadama xam na lu mu mooñaale ci doomu aadama bi bokk na ci li mu mooñaale ci doomu aadama mooy bànneex ñu tudd al-lazza wala ash-shahwa bànneex boobu nag muy bànneex bi nekk ci góor gi wala bu nekk ci jigéen gi dafa am lu koy yëngal loolee di ko yëngal nag day tax góor gi am envie war a nekk ak jigéen ngir mën a faj bànneexam boobu jigéen ji am envie bëgg a nekk ak góor ngir mën a faj bànneexam léegi nag suñ boroom problématique bu am faaw mu wutal ko solution pour résoudre problème bi ndekam góor am na feebar bu yëngatu ci moom te faaw mu am médicament bu ko calmer jigéen am ko te it bëggu leen a bàyyi noonu li ñu tuddee fawda maanaam bàyyi leen noonu rek góor gu jekku jigéen wala jigéen gu jekku góor comme ñu ko tubaab bi nga xam ne foofu yàqute ga àgg na foofu ci la indee solution nag indi sëy mooy fexe ba góor mën a faj bànneexam boobu jigéen mën a faj bànneexam boobu waaye nag ñu réglementé ko mu am ay charte ay conditions yuy leer naññ conditions yooyee nag mooy sëy waaw nga xam ne dañ koy def ci luñ leen dul bindal bàkkaar bal di leen bindal sax tuyaaba waaw tubarkalla kon oustaz daa mel ni kon baat bi moom firi na boppam jëf ji soxna si nga xam ne day dem kër borom këram waaye itam naka noonu jëf ci wàllu acte bi sax boo xoolee loolu la jër mbir la dugal ko ci mbir man nag damay dellu ci tàmbali gi sëy boobu kan la war société bi ñun ni ñu bindoo dañuy xool koo xam ni maanaam situation baax na ñu ne ko war ngaa wut soxna wala ñu xool koo xam ni dafa dem ba am yenn at yi ñu ne ko war ngaa wut soxna maanaam jëmmi sëy boobu nga xam ni l'islam encadré na ko ba sax ku ko def ci charte yi mu wax mu bindal la tuyaaba ku ko defut nag mu rëbb la ci ban jamono ci at la wala ci am wala ci situation fan lay waxee ne nag kii laay wax ne moom sëy bu ko defee ma bindal ko tuyaaba bu ko defut ma bindal ko bàkkaar ci ay at la wala ci lan. waaw xam nga ci sunu aada sax bokk na ci terme yi société bi di jëfandikoo dañuy wax ne sëy kenn du ko mat dañ koy mën. waaw loolu de siiw na dañ koy jëfandikoo. mu des nag est-ce que terme boobu lu wér la wala lu wérul la ci boo ko xóotalee tuuti dañ koy mat manees na koo dégg ndax su fekkee ne suñ borom lim ci jublu mooy ngir bëgg doomu aadama bànneex ba yëngatu ci moom mu mën koo faj tam dagan da ngay gis ne gone moom amul bànneex boobu kon day mel ne moom matagu ko ndax bànneex feebaragut daal moom tollagul fu mu mën a jëlee médicament moom gën a ndax day jàpp ne feebar bi tax waxin la feebar bi tax ñu war a takk soxna day mel ne moom feebar bi dalagu ko kon manees naa wax ne sëy des koy dañ koy mat maanaam ab tolluwaay la say âge lu mu gën a dem day toll foo xam nit ki day majeur tàmbali nag di yëg ay ciiram di yëg bànneex ni muy yëngatoo kon kooku mat na ko moom kooku la ñuy wax mat na ko léegi nag dañ koy manit ba tey baat bu dëggu la ndax suñ borom tabaaraka wa taala dafa wax ne wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla jox leen jigéen ñi seen can yi maanaam sëy dafa am luñ ciy joxe loole ñu ci joxe nag dëgg la xëy na dañ ci ñëw xëy na àggal nañ ko foo xam ne bu dee ci lislaam àggul foofa waaye minimum lislaam du nangu góor gu mënta yor soxna ngay takk kooku lislaam du ko nangu lislaam ñaar yëpp ñëw na dañ koy mat man ko ñaar yëpp mën naa nekk waaye nag faaw tamit ñu société bi ni ñu koy dégg tamit léeg-léeg day am déggee na njuumte ndax ñoom dañoo bëgg a wax ne moom ndekam mat nga ko rek faaw da ngay takk te déedéet demewul noonu da ngay gis ne man nga koo mat ba noppi te doo takk te lislaam da la ko recommandé parce que yeneen conditions yi dajewut ci misaal góor goo xam ne amut lu mu mën a dundale jigéen lislaam du ko bàyyi muy yor jigéen lu dul nag ne jigéen ja moom moo bëgg a yor boppam moo ko wax ne ko man li ma bëgg mooy nga yor ma rek waaye man li ci des mën naa dundal saa bopp wala lu ko nuru buñ ne dañ koy manit nag dañuy wattandiku xam-xam li société bi ni ñu koy jàppee defe ne da ngaa war a yor xaalis bu baree bari nga ne xew wi da nga mën a li ñuy tudde teral jigéen ji terbe yooyu ñuy jëfandikoo lislaam jubluwu ci loolu li wane ne lislaam jubluwu ci loolu mooy can ci lislaam can ci lislaam boo koy xool ci jamono ji ci mazhab imam Malik ci wàllu xaalis bu baree ba bari du mat 6 000 francs du mat 6 000 francs xëy na bu ñu ko xoolee ci or mën naa développé ba gën gaa bëri 26 500 waaye bu ñu ko xooloon ci xaalis daanaka 6 000 francs yi daanaka du ca àgg kon gis nga 6 000 francs yooyu daanaka moom la lislaam di tudde ak can kon xam nga du xaalis bu bari bu ñuy joxe nga boole ci nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jigéen ñi ki ci gën a néew ak can nga xam ne bi ko borom këram di jot ci moom nu mu gënee jàppandee noonu la sëy bi ëppee barke
nu mu gën a jàppane nu ko jigéen gi gën a oyofale noonu la ëpp barke kon nga gis ne lislaam tegu ci am bu bari waaye nag dëgg la nag faaw da nga joxe dara faaw tamit jigéen ci bu ñëwee da nga ko yor yorin boo xam ne comme sa bopp bu fekkee yow da ngay xëy suba lekk mburu kese moo xam ne dara néew ci na ko soxna si lekk lislaam noonu la ko jàppe bu fekkee da ngaa dëkk ci néegu seng néegu ñax loo am bu ko xeeb na ci soxna si mën a dëkk bu fekkee ne xëy na mën naa am sareer nanga cere lay doon wala mbaxal wala lu fa am tool na ko soxna si na ci soxna si nekk alxuraan nee na li yunfiq du saatin min saatihi ku nekk buy dundal rek na xool kem kàttanam fam toll kon sëy manees naa wax ne dañ koy mat effectivement waaye nag ci anam bii ma wax manees naa wax ne dañ koy man ci anam bii waaye jubluwuñu nag ne na faaw waaja day yor xaalis bu baree bari yor ay étage wala yor nangam kon de xam naa ne saas dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi kon ñun lii am fii jamono ji xaw ma lan la ndax fi mu ne li ñu xam mooy can gu néew fi mu ne waxuñu loolu xëy na nag can yi dana néew waaye daal xew yi ñuy gis ñun ni muy xumbe xaw nañoo yem dinañ ci ñëwaat léegi nag wax nga ne dañ koy mat mën ko léegi nag kan la war kan lañ naan kii fas soxna war na ko wala kii nag moom waru ko ndax lislaam wax na ci loolu wala nit ku nekk rek yaay xool sa situation nu mu la neexee rek nga defee ko noonu. aha kay lislaam day wax ne attey sëy ci góor gi day dellu ci góor gi moom situation boppam bu dee góor goo xam ne moom wóor na ko ne mënta muñ jigéen nga xam ne moom bu tëkkalu soxna tamit faaw da koy wutee ci geneen anam day mooy yàlla kooku lislaam day wax ne kooku waajib la ci moom maanaam dañ ko obligé ci mu ne wuti soxna kooku moom mën ndax dafa amul pexe ndax benn day jëfandikoo lu dagan wala mu jëfandikoo lu araam moo tax lislaam da koy tëjal buntu lu araam yi ne ko kon faaw bu dagan moo fi des kooku faratale ci moom kooku da waaw faratale ci moom mu fas soxna bu fekkoon ne moom ci jëmmam amul lu mu yore soxna day jàll ci waajur yi dañuy wax entourage am bi ko wër nañ ko dimbali mu takk soxna te sa Yuusuf léegi takk soxna léegi la xew ñu koy defal sunu bopp waaye bu njëkk mag ñi da nga daan nekk sa kër baay di dem tool di kii ba sa baay xam ne yow mi am mat nga am soxna sa baay ci boppam moo lay takkal nga ne paa bi da daan am ay néeg ci biir kër gi xam nga ñoom seen néegi seen kër gi da daan nekk kër yu yaatu su ko defee nag léegi mooy néegu taaw bi léegi mooy néegu nangam nga xam ne ñoom dañ daal jël seen responsabilité léegi nag loolu erreur bu rëy la nga xale bu góor boo xam ne wóor na la moom ne mi ngi ci jigéen ñi da lay wóor day wóor baayam wala mu wóor ay mbokkam ba noppi nag duñ def menn pexe ngir wutal ko solution ci problème bi mu nekk ndax ne ci jigéen ñi di mooy di def nanga loolu problème bu rëy la baaxul léegi nag nit ki boo ko gisee muy lab ci ak géej da nga koy xettali da nga koy sauver kon kooku dafa jaar dafa mel ni point bi nga wax nit ñi ñu bëri ci société bi ñoom dañoo def choix wu féetewoo mooy ndax gannaaw boo fasee soxna am na lu bëri lu la cay war te situation yi matagul waaye nag comme li nga ko wax mënoo mën jigéen li ngay mujj def mooy di mooy rek di jéggul moo tax nag wax dëgg yàlla société bi ñoom ñoo créé condition yi ay problème yu bare yoo xam ne day tax nit ñi duñ mën a takk soxna loolu moom am na wax dëgg yàlla fi mu toll nii mooy xam nga moo gën a yomb fuuf takk soxna ndax boobu ko nit ki bu bëggoon a takk soxna rek wax dëgg yañ koy laaj ak yañ aju psychologiquement rek day waaj a dof daanaka ngir ay problème yu bari ay jafe-jafe ndax xam na lu koy xaar te la koy xaar kenn du ko jéggal tey daa mel ne nag day mel ne ki ñàkk sax ci moom lañ gën a iñaan ci moom lañ gën a soxor ba mu seetlu nga ko ne nit ki bu fekkoon ne am na alal ñëpp xam ne kii am na alal bu duggee ci kër di ñaan soxna dañ ko yombal ndax dañuy bëgg rek seen doom dugg ndax dañ ñaan moom bu duggee rek mu l'essentiel grave waaw même buñu ko laaj fukki junni rek moom na dugg rek waaye bu dee daa ñàkk nag dañuy fexe ba balaa ndaw see dugg ci moom dañ koy ngacc ba maara détaillé loolu moom baaxul kon daal bu fekkee nag ne mooy yàlla moo gën a yomb takk soxna waaw loolu nag dafa nekk problème bu rëy yooyu nag ay conditions yu bare moo koy kon maa ngi dellu si ci ki nga xam ne sëy takk soxna daf koo war ki mënul muñ jigéen ki mënta muñ jigéen kooku faawu mu takk soxna bu fekkee moom mënut na ko ay mbokkam wala société bi nañ ko dimbale ci mu takk soxna ngir fegal ko mooy gi kooku dañ naan ak doonte day liggéey ci lu xaraam day jaay sàngara wala moo xam liggéey bu mën a liggéey tam lekk liggéey boo xam ne day am bàkkaar sax du tee lislaam dana ko may mu dundale ko soxna sax ngir fatt mooy gi ndax li ci lislaam dañ naan ñaari mooy bu ñu dajee te mënta ñàkk dañuy tànn bi nga xam ne moo gën a woyof maanaam ndekam waa ji bu mënta takk soxna day mooy
waa ji bu ne man kat yéen lislaam da ngeen wax ne kuy dundal sa soxna da nga koy dundale ci liggéey bu dagan waaye man awma liggéey bu dagan man njaayum sàngara laa am ci misaal kon naa bañ a takk soxna tey mooy lislaam danaa ko déedéet jëlal li nga njaayum sàngara mi doon te xam nañ ne daa araam jël ko nga dundale ci soxna si moo tane mooy gi ndax mooy li mën a jur ci li muy kii dafa bari li mën a jur ci ay tooxi doona am na koo xam ne nag takk soxna dañ koy sopp dong ci moom mooy koo xam ne wóor na ko ne moom wóoru na boppam du mooy di nekk di xool jigéen ñi xooli caaxaan du séq ak ñoom dara loolu wóor na ko waaye nag wax dëgg yàlla am na alal ju mën a yore jigéen mat na ko tam waaw te it yaakaar na ne bu takkee dana am doom kon kooku dañ naan ko dëggale yow xam nañ ne doo mooy waaye yow da nga amal njëriñ daa am njëriñ bu société bi di xaar ci yow mooy le fait que nga jël jigéen rek yor ko sa kër di ko dundal loolu tuyaaba ju rëy la jigéen jooje doom yam cay am xamoo président lay doon xamoo lu muy doon ci réew mi mën naa nekk benn borom xam boo xam ne ñëpp dañ koy sos mënutoon a ñàkk wala benn ingénieur wala koo xam ne mënuñu ko woon a ñàkk kon dañ naa ko yow sopp nañu nga takk soxna waaye du farata bu tëkkul soxna nag kenn du ko wax nag dañ ne bindal bàkkaar noonu lañ koy toppee ba ci koo xam ne dañ naa ko yow takk soxna dafa araam ci yow kon am na ñu mu araam ci am na ñu mu araam mooy koo xam ne wóor na ko ne bu tëkkul soxna moom du mooy xam nga bunt ba fatt na waaye nag xam ne ne bu takkee soxna moom benn du dana lor soxna si benn xam na ci moom jikko yi ne day dóori wala boog xëy na daa tàmm sàngara di naan sàngara ba nopp bu naanee mën naa xëy dal ci kawam wala boog wóor na ko ne sax moom njaayum sàngara mii la am te bu takkee soxna moom dong la koy dundalee kon dañ naa ko ndekam soxna si bu duggee ci yow lor la ciy jëlee te mën nga ko muñ te bu duggut yow du la wàññi dara kon subaa yow moom takk gi day araam ci yow noonu lañ koy toppee benn par benn ba agsi waaye nag boo seetee da nga gis ne li ëpp ci ñun takk soxna day nekk lu war ndax fi nag góor gu mën a taxaw daa ne man mën naa muñ jigéen risque bu rëy la waaw koo ko waxit gis nañ ci yeneen diine yi ñi taxaw ne duñ takk soxna léeg-léeg ñu gis ci ay problème wala ñu dégg ci ay xeetu rumeur yoo xam ne da nga ko ciy dégg dëgg la kon daal ñett ñii la mais man ni ma ko bu ma delluwaatee ci société bi daal day mel ni mooy am na ñoo xam ni kon araam na ci ñoom te ñu ngi koy def ndax léeg-léeg cas de divorce yi ñi dinañ ci ñëwaat léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii borom këram dafay màndi mënul bàyyi sàngara te saa bu màndee dóor ko xam nga kooku tey ji bu fekkoon ne moom xëy na comme ni nga ko waxee condition wu mën a muñ jigéen agsi na ci moom kooku dafa xaraam mu takk soxna kon dafa mel ni ñetti condition yëpp ñëw na ci léegi nag takk balaa moo am waxtaan dana am xanaa oustaz di nga doo jékki-jékki rek takk daal di jékki-jékki rek takk wala taxaw ci buntu jàkka ji kenn romb la rek nga xëcc ko ne imaam ñëwal xutba léegi nag foofu la ñuy waxtaanee ci takk fan lay jaar ñun nag dafa am lu ñu xam am lu ñuy dégg xam naa bëggoon naa nga defal ñu fi ci leeral société bi li mu xam mooy dox ànd lañ daan wax ñenn ñi di ko wax doxaan nga xam ni foofa moom zone de non droit la nga xam ni daanaka moom lépp permettre nañ la ko maanaam daanaka soxna si moom dañ naan demagu leen maire yi wala imam bi gisagu leen kay xutba moom da ngeen ñëwgut présenté wu waaye daanaka leneen li lislaam wax yëpp moom daanaka dagaan société bi loolu bari na fi ñuy faral di dégg nag léeg-léeg ci ustaas yi wala yenn mag ñi sax ñoom ñu tuddee baat bi labat buñ ko waxee nag mu mel ni foofu nag dafa bëri sax nag ay contrainte dañ naan la lii mënoo ko finalement da nga naan lii moom ak jàmbur xanaa ñoo bokk yem daa mel ni loola moom moo koo xam ne sekku leen dara ñoo yem ñaar yooyu lan la diine wax ci koo xam ne gis na soxna su mu bëgg ko fas fan lay jaar ak lan la ko lislaam may ba muy àgg ci bis ba ñuy toog di leen xutbal waaw en réalité mën nañoo wax ne lislaam mayu ko dara maa mokk lëbatut ñoo yem déet waay waaw kuy labat jigéen ak góor ga ko lëbatut ñoom ñoo yem ay droit ci jigéen ji maanaam amagul benn droit lislaam labat joxu ko benn droit yow góor gi labat amul lenn loo xam ne dañ naan lii góor gi labat lañ ko may waaye mayuñu ko kii labat mayuñu ko kii labatut déedéet mayuñu ko kii labatut loolu amut moom kay xanaa ne moom bu dee nag nii société bi ni ñuy dunde nii xëy na moom la ñuy dunde xëy na mën naa am dañ koo jëggaani xaw ma waaye daal man xam naa ci Saalum mu demee ci Saalum ñoom nit góor buy labat jigéen maanaam ñëpp dañ koy xam maanaam labat ñoom duñ ko làq day siiw nga xam ne dañ naan xale bu jigéen nangam ne bu ca kenn dem ndax diwa ca nekk dañ koy xam saa fii nag nee nañ ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a àgg waaw maanaam fee li ñuy bañ xam nga bu fekkee ne jigéen ji waa dëkk bi xam nañ ne diw moo ca nekk jigéen ji premièrement du nangoo taxawaal
ndax kum taxawal te ñu ne ko yow xanaa yow diw daa nekk yow di wax day xew a mel ne xeetu njaalo bu ndaw waa day mel ne ñoom noonu lañ koy considéré mel ni dañ koy tënk dañuy protéger jigéen ñi ba noppi góor gi tamit moom it du sañan nag demati feneen naan day fu ndax fu mu dem ñu ne ko yow dégg na yow yaa ngi ci diw sàngam loolu xëy na aada la boo xam ne aada bu rafet la moo tax lislaam xam nga lim xamut mooy li ñu tuddee labat bu yàgg lislaam xamut loolu maanaam dox ànd boobu ngay wax nga xam ne danga naan diw damay génn ak moom bu ëllëgee nga bàyyi ko nekk ci keneen fi ne da ngay laaj jigéen mu mën laa limal fukki nit ñu mu génnal parce que waaw góor gi nee na day wër ku baax damay xool jikko ji damay xool nanga te ñi koy wax xëy na du ñàkk mu am ci waaye ñu néew a néew la mooy koo xam ne pare na pour takk nga xam ne moom noppi na moom te it lu baax ko tax a jóg te duxut tànk caaxaan ñu néew lañ ci ñu ci ëpp dañoo toll ci foo bëgg a fo ñu ci ëpp ndax góor goo wax mu mën laa limal ñaar fukki jigéen ñoo xam ne génn naa ak ñoom te du mucc ci ñoom waaw bu àggut ak ñoom ci àgguwaay bu mag bi dana séq ak ñoom yi fi caaxaan yu ndaw ndawaan jigéen doo laajit même chose moo tax lislaam moom nangut loolu ndax loolu day mel ne essai boo ko xoolee sax moo tax tubaab yi bu ñu jàngatoon lislaam dëgg danañ gis ne li ñu tudd jigéen ñoo ko jox cër gis nga lislaam ni mu protégé jigéen du nangu benn faay ndax loolu jigéen ñi lay ñàkkal fayda alors que ci yeneen civilisation am na fiançailles ak yeneen nga xam ne loolu lañ sañ di am ay doom te fekk sëy du fi jaaragul fii nag jigéen ji dañ koy protégé dafa mel ne lislaam jigéen da koo jàppee benn trésor bu mag a mag boo xam ne dafa am kees gu koy tëj nga ne du nangu sax kees gi nga ubbiku naan damay xool waaye xam nga trésor buñ fonk ñu may góor gu nekk daal di ñëw raay dem kii daal ne baax na keneen ñëw daal ne damay xool bu demee kii demaat keneen ñëw xam nga doomati valeur mais mel tey boo demee ci bitig bi di jënd dara lu war a nekk ci sachet boo ko fekkee mu dajjiku xam nga doo ko jënd dana ko yow kat sachet meew bii nga ma jaay dafa dajjiku te man xawma lu ko dajji ku doon jënd boisson wala ngay jënd dara boo fekkee mu dajji ko doo ci sawar moo tax jigéen lislaam daa bëgg mu ànd ak alxuraan bi muy wax urul ayni noonu la leen tàggee ka annahum lu'lu'un maknuun dafa mel ne dañoo nekk or boo xam ne wala jamaa boo xam ne dafa nekk ci la koy wër nga ne kenn ubbeeku ko loolu lañ leen tàggee kii labat daal bu dee ci sariya ci lislaam mooy góor goo xam ne dafa am projet mariage nga xam ne moom noppi na xamuñu day noonu koo xam ne même boo àggoon paa bi ne ko dañ lay may moom noppi na waaye damay xool ak loolu moom du ci am moom daa noppi ba noppi léegi nag bi mu noppee mu ne xaaral ma wër ñu bari ñi am ay copine noppi wuñu waaw léeg-léeg sax paa bi wax jigéen ji ne ko waaw boo demee sa waa ji daal ne ko bu fekkee li ko tax a jóg dëgg la waaw na fi ñëw nangam nga dem ca waa ji naa wax dëgg man noppi gu ma sama diplôme bi maa ngi université kon xam nga wax dëgg comme noppi woon nag wax dëgg yàlla déet oustaz est-ce que du dañuy bañ tam bàyyi ba toll ci kooka tam keneen ñëw jël ko finalement daa mel ni comme li nga wax daa mel ni dañuy sécuriser soxna si rek xeet googu la mais loolu amu ci ndax ñi ëpp ci fi mu toll nii jigéen ñi ëpp ci ñi leen takk mooy ñi nga xam ne ñoo gën a bañ bëgganteeg ñoom yàgguñ waaw lu ëpp da ngay koo xam ne ñam ndaw si damaa war def naa ak moom fukki at ak def na lu ci ëpp ñooñu duñ mujj takk jigéen ñi lu ci ëpp ndax jigéen ñi day dem ba mu yàgg moom du xam ci lu mu nekk daal ndax góor goo xam ne dana noppiwut waaw ku noppiwut looy entamé dara bu ñu waxee waxu sëy ak yooyu rek mer jeex na xam nga bu fekkoon dana moom noppi na xëy na kat damaa bëgg ñu ànd ab diir bu gàtt ngir ma xam la sax mu tane waaye lu ci ëpp nag du doon loolu day doon ab ànd boo xam ne man yaakaar naa ñi jigéen ak góor ñi ànd noonu ñoom xam nañ ko conscient nañ waaw dañuy ànd nii xëy na ngir mottalante waaye nag daanaka bu dee lislaam nag nangut lool lislaam da ngay pare lislaam da ngay am projet bi ñëw présenté wu ñëpp gis la jeex na amul dara lu ñuy nëbb projet bi waaw nga affiché wu daal léegi nag damaa bëgg soxna xam-xam léegi nag xëy na say xarit wala say mbokk di tàmbali xalaat doomi diw jëde nangam yow doo gis kenn ci mbedd mi romb rek déedéet loolu moom déet oustaz loolu moom en tout cas bu dee mën naa am waaye daal moom liñ xam te miin ko te mooy ñun suñu aada te it xel nangu ko mooy jabar wax dëgg yàlla jabar la tudd du koy siqal foofu
bu dee koo xam ne moom da ngaa bëgg a faj sa bànneex fo peut-être mën ngaa for ci mbedd mi nangam peut-être nag mën ngeen a daje ci benn kii rencontre moom mën naa am xëy na daje fenn bokk oto wala daje fenn xëy na xaw a siq ay kàddu wala bokk dara ci ab liggéey ngeen waxtaan ba gis ne kii seetlu nga ci ay jikko yu rafet mën naa nekk boobaa da ngay dem ci wayjur yi boobaa da ngay dem ci waaye doo wéyal ak moom naan fii ak juróomi at li may waajal bu paree bu ma tukkee ba ñëw moom kay bu dee daa am looy waajal l'islam danaan continuer li ngay waajal ba noppi bu dee da nga ne man pareeguma pour takk soon damay jàng wax dëgg yàlla lu tax kon ngay nekk di kalangaatu ci jigéen ñi loolu jaaduwut ba noppi nag kooku di labat l'islam mayu ko ñu wéet waaw maanaam ñu wéet foo xam ne mënoon nañ faa def ay attouchement wala dara te kenn du leen gis benn l'islam mayu leen ko ligne de démarcation waaw bi njëkk a gis l'islam mayu leen ñuy communiquer bànneex comme ni mu amee ci ñun comme ligne yi ñuy def waaw communiquer bànneex nga xam ne ay waxi bànneex lay doon loolu may ñëw ko l'islam mayu ko muy mu xool ci ndaw si lu dul xar kanamam ak ay cati loxoom loolu la ñëpp di xool ci moom moo tax ma ne la l'islam amul sañ-sañ moo tax ma ne la moom mii labat liñ ko may moom lañ may ñi ci des moom lañ may ñi ci des amul leneen luñ ko mayaat kon gis nga jigéen daal ci gàttal l'islam da koy sécuriser waaye gis nga lii l'islam santaan bi ko jigéen defut gis nga ni mu perte valeur ku ne day ñëw ku nekk daanaka day mel ni ab fowukaay boo xam ne bu doon am morso la ku ñëw fomp daanaka dem keneen ñëw fomp loolu day wàññi xiimay jigéen ji waaye jigéen joo xam ne daa soloo na mu war a soloo am valeur yi mu war a am ku ñëw wax ko ful la mu déglu la bu doxee tuuti gis na yow mii li ngay wax jëmul kër mu bàyyi la fi jàll kooka kenn du ko mën a yàq ab deram ci dara oustaz bon xam naa ni yow li nga wax nii ligne démarcation bu rëy moo am ndax ñun li ñu xam mooy ñi ñuy wax dox ànd moom intimité moom mooy maître mot bi moom mooy daanaka moom am na sax ay bisu feet ak yooyu xam ne moom bis yi moom yëpp dañuy wax ne ku nekk ka ngay doxal ànd ñoom ñaar yéen a war a nekk ak joxe dépasse sax waaw déet moom kay yaa koy yor nag téléphone am moom bu la nee toj na moom nga am jafe-jafe tabaski bu ñëwee tam yaa koy xottil dañ naa ne jigéen ku nekk ak moom da nga koy defal lii maanaam mel ni ëpp sëy mais est-ce que waajur yi duñu complice xam naa gis na li ma gis mooy waajur yi ku ci nekk kuy génn ak seen doom dañuy xamanteeg yow léeg-léeg ngeen yàgg sax bu feet amee wala dara xale bi di ñëw naan kii moo ma jëndal lii waajur wi xam ko naan def na lu baax waa ji amaana sax muy ñëw léeg-léeg ñu yóbbu paa bi jox ko am lu mu ko jox loolu man benn complicité laa koy jàppee wala bokk ak comme li nga ko waxee ci mag ñi li ñuy wax naan takk morso wala jabar yoonu yàlla xam loolu fekk nañ ko fi ñu naan kii la takkoon morso wala ñaar ñi jabaram yoonu yàlla la ba ñuy xale lañ ci nangamoon loolu dafa mel ni xeetu labat bu ñu officialisé la wala boo xam ne dañ ne leen bu ngeen màggee yéenay xool waaye ñun pare nañ pour maye leen loolu lu ci diine wax waaw xam nga addis bi jàngale aaxiru zaman li ñu koy laaj yonante bi alayhi salaatu wasalaam te mu joxe woon ci ay tegtal mën naa taan tegtal bi nga xam ne ñun moo ñu concerné ci li ñuy waxtaan dajaa bokkoon mu ne bu demee ba nga xam ne doom day yilif ay waajuram waaw loolu fi lañ àgg ndax lii nga wax nii lépp loolu donc moo koy waral waajur woo xam ne doom ju jigéen nga xam ne niñ ci war a fiire doom ju jigéen niñ ci war a fiire nga xam ne yow miy waajuram da nga cee war a fiir lool ngay bàyyi ak góor jekki-jekki ñëw nuyu la mu ne papa kii laay génnal wala yooyu mu daal di jàmm sante xar nga gis gone gi jigéen entré ko ca néeg nga xam ne yow xamoo ca dara xamoo lu ñuy def léeg-léeg mu tàggale ne ca moom la jëm loolu wax dëgg manque de responsabilité bu rëy rëy loolu moom xale bu jigéen sax bu xalaatee dana xam ne sama papa ji nekkul ko responsable ndax jigéen moom dañ cee war a fiir yonente bi sallallahu alayhi wasallam dara wax naan suñ borom dong laa xam ku ma gën a fiir yonente bi dawul nangu dara lu xaw a jëm ci côté boobu kon ñi koy def ci société bi lan la loolu bàkkaar wéetoo beeg yooyu noonu léeg-léeg teg loxo sax dañuy jàpp ne moom dara newu ci waaw moom kay moom jigéen kay moom lii tax nga sañ ca dara moom mooy ni ko gaa yi waxee dem jàkka ja képp waaw dem jàkka ja li feek jàkka ja amagul moom da nga gis sax nag léeg-léeg bu ñu demee ba jàpp bi sax mu mel ne dañoo mayee ba noppi waaw loolu jaadu léegi nii rek maa ngi seetaan koo xam ne mbokk la ci man mais na du ma ko cité nga xam ne dañ koy waaj a may soxna mu dem di def noonu tubaab yi def mooy dem yóbbu sa bàgg nga voti yi méppuse nangam xale bu jigéen ne ko wii ñu daal di yuuxaloo daana nee na LADV nangam waaye mu noppi jël loxo gone ko jigéen daal koy fóon te loolu mi ngi koy vidéo estati ko waaw moom xamul sax li muy def lu mu doon
te boobu fekk na te fekk mayeeguñ waaw ba mu noppee nag ñu daal di kii nii ku nekk ak ku nekk akolaat sa morom te mayeeguñu loolu fi ne ñu ngi koy def waaye cat lu bari sax waxuma la sax kii waaye cat man dafa kii daal kuñ lay waaja may dañ laa wax naan yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko yàlla defal xéewal na la wóor ne am na ñu lay iñaane loolu moom amul règle générale képp ko wax yàlla am na lu mu la may moo xam lu mu mën a doon loo xam ne nit ñi xëy na dañ ko bëgg na la wóor ne am na ñooy romb wala ñoo dëkkal wala ñu la jege ñoo xam ne seen xol ñi ngi bon ci loolu duñu ko feeñalal nag subaa nag lay kii bi mooy di fexe ba yenn mbir yi nga di ko nëbb moo tax ma ne dee leen dimbandikoo nëbb seeni mbir bu ngeen bëggee faj seeni aajo tubarkalla léegi kon xam naa nag ñëpp dégg nañ ko oustaz am naa li ngay wax nii pour soppi ko dana jafe gars yi dañ naan kenn mënu ko loolu la ñuy wax kenn mënu ko ndax li ñuy wax mooy xool soxna nii rek dem ci way juróom naan man damaa chariatique dem ci way juróom ne ko damaa bëgg ndax man du ma caaxaan ñu may la ko guddi gi soxna si di crise wala soxna si génneel la jikko boo xam ne yow xamoo ko woon lu dul rek naan léegi bu dee ci jamono ji société dañ naan sax kii du nandite dañ naan kii moom xanaa ab ngaaka la xanaa ab dof la léeg-léeg nag bañ a nekk nante day baax lool léeg-léeg bañ a ndax la ñuy tuddee nante moom léegi wax dëgg yàlla bañ ko sax moo gën ndax da ngay ràngoo bàkkaar yu bëri nekkal ab dof nekkal kaw jëlal tur yooyu yëpp nga làmboo ko bul nangoo nekk loo xam ne dañ koo peinture ba mu nuru lu rafet fekk daa am lu nëbbu ca biir yooyu moom tabarkalla baax na léegi oustaz kii nag tànn na kenn xool na ba gis ne doomu bàjjanam comme buggoo wax ku romb ci mbedd mi ma ne xëy na doomu bàjjanam moom bàyyi na ko xel wax na ko ay waajuram wala boog bàyyi na xel kenn fekk na tour de famille bu am ci kër gi mu bàyyi xel kenn dem ci waajuram moom nag deful doxaan daa xëy na labat lañ koy tuddee ndax bu commencé wax projet bi labat la tudd ne ko man kat am na ku ma séen ci xew mi bëgg naa ngeen may ma ko waajur wi léegi moom taxawaayam mooy dem xooli kooku léegi nag bu dee ci lislaam ndax danañ ne ko danañ dem ñëwaat ne ko kii de xool nañ ko waaye kii da laa araam munoo ko takk ndax daa am li ngeen nangam ak nangam nga bokk ak moom wala kii rek xool nañ ko waaye nag gis nañ ne yàgg moom méngoowu leen maanaam lan la lislaam wax ci ñaar ñu bëgg a dencante ban barrière la leen tegal ne ñaar ñii moom munul nekk ndax lii ak lee loolu moom ñaari mbir rek la ba ñett bu njëkk bi mooy jege yoo ci wàllu deret mooy koo xam ne dalaa jege ci wàllu deret ku ne xam ne sa rakk ju jigéen dalaa jege sa rakk ju jigéen kum jur ba àddunay tukki lépp lu soxee ko ci moom ba àddunay tukki moom araam na la kam juraat moo xam kooku day góor juraat jigéen moom daal ba àddunay tukki lépp loo xam ne jóge na ci deretam moom ba àddunay tukki dalay araam naka noonu su ma nee sarak na damaa tudd baatu rak waaye daal mooy jigéen ñi nga bokkal rek laa bëgg sœur sa sœur daal sa sœur moo xam nag sœur bu mën a sœur bu bokkal ndey ak baay bu ci mën a doon noonu la frère mel képp koo xam ne sa frère la xam ne yéen a bokk ndey wala baay wala rawatina ndey ak baay ba àddunay tukki lu bàyyi koo ci moom rek da lay araam doomam kooku sa jarbaat lay doon waaw ñu réew mi nag bari na ñu takk seen jarbaat nag waaw loolu ma jaaxal waaw bari na man léeg-léeg nit wax ma ko léeg-léeg sax nit ne ma man takk naa ko ba noppi léeg-léeg nit ne ma dama koo takkoon ñu ne araam na fii ne bàyyi naa ko ay xale bu jigéen bi nee na mënumaa bàyyi ma ne ko nag am loo xam xel mu seel la sax moo ko wërta xalaat nag wax dëgg yàlla kon képp koo xam ne daal sa frère wala sa sœur ci moom la soqi koo moo xam kum juraat lu mu ba àddunay tukki loolu dalay araam naka noonu yow ki la jur mooy sa waajur wu jigéen képp kum bokkal rek araam na la kum bokkal ndey kum bokkal baay kum bokkal ndey ak baay kooku araam na la moom kum bokkal waaw kum bokkal moom ba àddunay tukki maanaam ba ca aadama ñam bokkal ci wàll woo maanaam maamaatem ñoo ñëpp naka noonu sa waajuru góor yu moom it ñim bokkal xam nga bu dee ay jigéen lañ ñooñu say bàjjan la ñu doon ñooñu dañ lay araam seeni doom ñoom nag araamuñ la nga bàyyi ci xel ñoom ñoo la araam waaw sa rakk yaay bu amee doom ci araamu la naka noonu sa rakki baay bu amee doom ji moom araamu la nga ñaa sëyu doomi ndey wala sëyu doomi baay yooyu moom dara néew ci naka noonu sa soxna si nga takk yaayam moom dalay daal di araam bis biñ ne may nañ la ko doonte gisantewu leen rek moom yaayam dalay araam contraire bi nag mooy yaayam
maanaam boo takkee jigéen nag yow jigéen ja doomam moom bala mu laa araam moom ngeen wéet bu dee yaag yaayam wéetoon ngeen waaw maanaam jigéen joo xas ba takk bo li fekk wéetugoo ak moom jigéen ji mën nga koo fase takk doomam wéet mooy ngeen fekk waaw ma par rapport mais xeetu fóonante wala raay wala lépp lu ci jëm rek loolu day dugg ci biir waaw dañuy wax sax ne boo gisee awraam wala yu mel noonu rek nga xam ne yaa ngi ci yëg sa bopp rek jeex na doomam da lay araam kooku doomam da lay araam waaye li fekk loolu amagul nag ni da ngaa nekk Italie ñu may la ko ginnaaw bi nga gis doom ci nga ne séq gu leen dara mën nga ko fase takk doom ci donc xam naa loolu nag loolu moom xam naa rafetut waaye dagan na waaye contraire bi nag moo kiiwut moom boo xasee ba takk jigéen nag moom yaayam moom araam na la fa saasa bañ la mayee rek jeex na moom araam na la naka noonu sa soxna si doom li alxuraan na wa halaa'ilu abnaa'ikum doom joo xam ne yaa ko jur boo xasee ba takk soxna rek jeex na takk soxna ba wàcc ko jeex na kooku moom mënoo toj dara nga bàyyi xel ne buñu nee bàyyi nag maam ak def naa waxoon naa ko maam ak yooyu yëpp day daal dugg buñu nee yaay it daal sa maam ju jigéen nag ña ko féetew noonu ñëpp dañ ci daal dugg am na jigéen ñoo xam ne kon ñii ci wàllu jege ñaale lañ deret ci wàllu deret dañ laa jege ci wàllu deret am na ñoo xam ne ñoom gorom lonte lay doon xam nga li ma la wax ne la sa soxna si yaayam xam nga kooku jégewu la ci wàllu deret waaye dafa nekk sa goro dafa nekk sa goro looloo tax naka noonu sa soxna si baay képp koo xam ne sa baay mas na koo denc rek moom jeex na wala sa maam comme mas a denc rek jeex na donte dañ ko may dong sax yow mënoo koo denc moom jeex na pare nga ci moom ay doomam ak yooyu nag moom dagan na waaw bu fekkee ne moom dafa am ay doom yoo xam ne yow séqu da dara sa baay ni ki daa amoon doom joo xam ne ba avant mu ñëw sa papa la kooku moom dagan na loolu la ñuy wax doomu jiitle sa baay moom mën naa nekk léegi nag daa am na ñoo xam ne moom ci wàllu nampaale lay doon képp koo xam ne yaag moom yéen a bokk jigéen ju leen nampal jeex na loo xam ne jigéen ñi ngi ci def erreur bu rëy fan yi maa ngi gis ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk benn borom kër ku dem marché ki ci des day nàmpal kii ba ma ko laajee ma ne ko pour yow da ngaa def ne li ngay def garaawut mu ne ma effectivement xam naa ne day araamante ci wàllu si waaye ñoom ñaari xale yi ndekam ñoo xas ba bokk baay mënuñu sëy kon amuñu njariñ ma ne ko kay am na njariñ ndax fi mu toll nii yow say mbokk ñoom araamuñ ko woon avant nga leen di nàmpal xam nga li ma la wax wujj wi dëgg xale bi muy nàmpal wujj wi moom ay mbokkam moom wujj wi araamuñu woon xale bi waaye bu leen xasee ba nàmpal rek da leen moom tëj na bunt boobu moom buy wut jabar moom ci wujju yaayam foofu du fa demati mënu faa dem ndax wujju yaayam boobu moo ko nàmpal waaw maanaam yépp jigéen ju la nàmpal dafa mel ne moo la sukk jur ci sariya ci gàttal amul benn différence kon tey jii soxna soo xam ni daa am doom xëy na mu am xale boo xam ne dañ ko jur sànni mu jër ko nàmpal ko ba mu màgg mu may ko doomam bu góor mënul ne ba mu ko nàmpalee rek moo ko doomam bu góor dañu jàpp ne ñoo bokk ndey mi mel ne ñaar ñu bokk ndey takkante rek amul benn différence ci lislaam 100% moom loolu lay doon koo xas ba nàmpal rek loolu lay doon te fi mu toll nii jigéen ji bu jëlee doomi jàmbor nàmpal ko moom jigéen ji ñam njëkk a jur ak ñam mujj a jur ñooyem ñoo xale bi ñoo bokk ndey jeex na moom jeex na moo tax loolu nag lu mat a bàyyi xel fan yi defe naa ne suñu Xidmatul Xaadim bi jamono yi koy doog ubbi amoon na kaa bu meloon noonu waa ñu sonnoon lool nga xam ne moo daa dem ba waxtaan xale ba nga xam ne loolu kenn xamu ci woon dara biñu demee bay nga xam ne semaine bay jàpp bis ci la ko mën a seen maam xuma moo ko waxoon ne diw mas naa dem marché diw mii nàmpal ko donte benn yoon la donte benn yoon la la fait que mu guux sool ba jàll rek léegi jeex na moom oustaz loolu baa du tax nàmpalante ak yooyu nit ñi xam loolu xeetu solidarité la tamit baa du tax nit ñu bàyyi ko nañ ci conseiller rek xam nga moom boo ko defee na nga xam ne kii nàmpal naa ko nga xam la muy jur léegi yenn kooku buy wuti soxna na wuti feneen rek waaye di ko def noonu ci ak ñàkk xam nga ne xale bi du xam ne mas nga koo nàmpal yow mën naam fàtte nga ko loolu nag problème lay doon moo tax ci arabe yi jamono yi ñu ko daan def dañ daan dem ca àll ba jigéen ñi dëkk ci àll ba nga xam ne mën naa xëy na su fekku leen bokk leen jeex na mi ngi noonu tey dañ ko daa xam nag nàmpal waaw daa am jigéen ñoo xam nàmpal dong moo nekkoon seen métier kon nag gépp góor wuñ ne la yow yóbbu woon nañ la Saalum ci misaal nga nàmp ca meer nangam léegi yow xam nga ñu la aram foofu xam nga ne meer nangam moom sa kii la xam nga yonante bi sax def na ko ci Halimatu Saadiya radiyallahu anha kon noonu la demee am na tamit ay jigéen ñoo xam ne
dañ lay araam ngir yeneen mbir ci misaal jigéen joo xam ne waa ji da koo fase ñetti fase ko xam nga ngir waa ji man koo takkaat faawu xam nga jëkkër jaaraat fa ci loo xam ne ak complot amu ci mooy baax de saw ji waaw bokk na ci jigéen ñooñu jigéen joo xam ne da nga koo jiiñ njaalo bañ àtte leen nga nit ki yor soxna sa am doom mu wax ne juruma doom ci loolu day am loolu léeg-léeg sax mu am ci ay kilifa te loolu lu danger l'islam yombalul mbir mi noonu yor sa soxna rek mu am doom nga jekkee naa ko juruma ko loolu lu diis la l'islam ku ko def du la bàyyi noonu de kay da nga ci indi ay preuve wala soxna si nga def ak moom li ñu tudde rëbbonte mooy waat juróomi ngiñ yu tàng jër woo xam ne juróomeel ba da ngay wax ne lii mu wax bu amut waa ji def loolu mu wax bu amut yàlla na rëbbum yàlla dal ci kawam waaw te yooyu nee ñu kenn mësu ko def lu dul yàlla rëbbum yàlla day dal ci kawam wala merum suñu borom tabaraka wa taala ndax lu diis la loolu donc mooy tax waaye fi ne boo jekkee-jekke rek comme ni ko ñenn ñi defee nii waaw man suma faatoo diw juruma ko yooyu du tax nga génn jëde même bu faatoo diw moom day doon ndax kenn du dàq askan noonu daa yomb déedéet kenn du ko dàqee noonu jigéen ji nga xas ba defal lool nag muy sa soxna bu ngeen ko defee jeex nga xas a jiiñ njaalo waaw ñu àtte leen xëy na bu fekkoon daa reconnaître mu ne loolu du dëgg nga ne ko dëgg la te ngay nekk borom këram nag waxuma jigéen joo romb ci mbedd mi wala nangam jigéen joo xam ne waa ji mooy borom këram moo ko jiiñ ne damaa fekk góor ci kawam wala dafa ëmb mu ne ëmb bi juruma ko ñu àtte leen ba tas seen diggante jeex na ñoom ñaar kooku da lay araam waaw jeex na bu waa ji ne damaa juumoon nangu naa ni maa ko jur sax waaw kon léegi ñu woo ko ñu dindi àtte bu njëkk bi andi beneen àtte mooy ku jiiñ nit njaalo ku jiiñ jigéen njaalo dooru ko 80 juróom-ñett fukki yar waaw waa ji moom waaw ñu dóor ko loolu ndax daa tuumaal soxna si jeex na ba daa tuumaal soxna si ba noppi boole ci nag jàppe ko ab faasix mooy du mën a seedeeti dara lu mu seedeeti rek lislaam du ko nangu kon daal ñooñu la waaw ñooñu la man am na ñu ma déggul de man ngaa indi parce que li teew sama xel déet am na ñu ma déggul de mooy comme ñan géwal ak géer araamante wuñ loolu moom ku ne xam ne loolu ku ne xam ne araama du wàllu diine loolu moom ñëpp xam nañ ko lislaam moom te lislaam fi ne da ngay dégg ñu naan lislaam jàngalewul nawle fekk lislaam jàngalee na nawle waaye lam jàngalee nawle loolu lañ dul wax lislaam day jàpp ne képp koo bokkal gëm yàlla sa nawle la ak situation bu mu mënti am man amul leneen képp koo xam ne alxuraan nee na fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi diini képp koo xam dafa ñëw tuub di nangoo julli di nangoo joxe asaka seen mbokk la ci diine kooku nawle la am na yeneen nag yu lislaam di tudde ay nawle ni ki ku am xaalis lool ak ku amul dara dañoo wax duñ nawle ci am-am ci am waaye ci yàlla moom waaw ku ne xam ne tolloo buñ ci am loolu ñëpp xam nañ ko wala boo koo xam daa bokk ci askan wu foor lool tagg ci wàllu kii sërif la wala sëdu sëñ Tuubaa la xam nga askan wu foor la ak koo xam ne xëy na daa bokk ci askan woo xam ne xëy na taxul ñu xam ko kon yàlla mooy séddale ci wàllu askan xëy na tolluwuñ foofa te loolu ci wàllu woowu la ñu waxuñ ci wàllu gën a ragal yàlla wala baax wala noonu déedéet foofa la ñuy waxee te loolu jotuwu rek dara ci wàllu sëy kon wàllu yooyu moom kii waaw kon oustaz ñun léegi kon géwal ak géer ñeeñoo njaago yooyu noonu yooyu ñuy wax noonu ñaar ñii bu ñu sëyee nangam kon daal loolu du diine waaw loolu dara du diine non seulement du diine waaye wéru loolu amul non seulement du diine loolu bu ko diine jàngale woon sax kon dañuy xas diine loolu dañ naan diine kon ban li ñu tuddee dignité humaine kon diine amu ko nooy mën a fekk nit maanaam nga di ko nit loolu amul loolu maanaam nit ki bu fekkee day bon wala day def nangam ci moom lay doon waaye du doon ci aw askan déedéet loolu amul aw askan woo xam ne askan ñoo mel nii loolu amul loolu xel sax nangu ko te ñaareel ba nag mooy li ci xorom mooy askan woowu maanaam ay mbindeef yu yàlla sàkk lañ maanaam du ñoom daa am lu ñu làmboo déedéet ay nit la ñu doon ay nit juddu yàlla sàkk leen day mel ne daal bëgg leen tuumaal dara loolu day wax ji day dellu ci suñ borom day mel ne ko nagaa bëgg na suñ borom moo leen bindee nu yées wala nangam wala yaasu billah moo tax man damay faral di wax ne jàpp naa ne bokk na ci jikko yi gën a suufe mooy jikko yi xeeb man moom jàpp naa daal man daal lu suufe la ci man loolu taxawaayu xeeb la taxaw waaw mi ngi noonu te sëñ Tuubaa xam-xam li nee na annaasu min jihati tamsili akfaau abuhumu aadamu wal ummu hawaau fa in atayta bi faxrin min sawi xasabin yufaaxiruuna bihi fa tiin wal maau mal faxru illa li ahli l ilmi innahumu ala al huda li ahli innahumu ala al huda xam nga lan lu wax ba ne addillaaw lu mu wax ci gàttal mooy lan nee na doomu aadama yëpp ay nawle lañu baat boobu la jëfandikoo de nit ñi nee nit ñëpp ak faa ay nawle lañu ñu ne ko lu tax mu ne ñoom ñëpp koo ci topp
aadama mooy baayam koo ci topp xawa mooy yaayam. ku wax lii. waaw sëñ Tuubaa ci nax ju xadaayil xaaj. kon kii doomi soxna la du takkati nangam yooyu tam amul. boole daa ne képp ku ñëw di ndamu naan man maa mel nii wala yax bii laa bokk ne ko weesu woo suuf ak ban maanaam bu ñu la toppee aadama mooy sa baay aadama ci suuf lañ ko bind. mu ne ndam daal bu fekkoon ne jaadu na ndamu bu fekkoon ne jaadu na jaadul ci kenn mu ne ñi ko war a def mooy boroom xam-xam yi jëfee seen xam-xam. bu fekkoon ne am na ko war a ndamu daal xëy na ñoom la war a doon te ñooñu xam nañ seen bopp ba duñ ndamu ndax buñ ndamoo rek léegi yëg nañ seen bopp. mooy jëfewuñu xam te ko yëg sa bopp rek mooy ko ndamu. non oustaz kon daal géwal géer tukuleur njaago yooyu ak tam kii doomi soxna la kii kenn du ko may nangam ndax moom doomi soxna la wala kii yax bu rëy kii jaraaf la kii ndey ji réew la ñoom seen askan kenn du leen may ay baadoo la yooyu ñun la loolu moom ci ñun la waaye wax dëgg yàlla tayit nag boo koy xam nga am na loo xam ne nit ki sañ na ko waaye nag bu mu ca dugal lu mu sañut li ñaan kenn ku nekk daa am say droit fu mu yem fa la droit ñeneen tàmbale man su ma neexee ma ne man du man sa jëm bopp man bëgguma takk séeréer waaw loolu comme neex wax ko séeréer bu ko neexee ma ne man du ma takk pël moom na wax suwaam mi ngi mel ne nit ki ne man bëgguma laax xam nga waxut ne laax daa bon wala da waaye moom moo ko bëggut nit ki mën naa wax ne man bëgguma sump kon nit ki bu ko neexee mu ne man saa wàllu ba sama suwaa xam nga nit ki am na suwaa sama suwaa mooy nangam mais bu nga ko jéem a justifier waaye nag sump baaxut wala laax ci boppam daa baaxut wala boo ko lekkee day tax nga ñàkk wala yu mel noonu loolu moom kenn sañu ko bu ngeen amee doom day nangam ak day nangam benn kenn sañu ko ñaare bi du dëgg mooy amul lenn luñ ciy wax loo xam ne daa wér ndax boo wéroon rek ñëpp lay dal ndax ndekam tëgg bi boo ko toppee diwa ko jur yow mi wax ne géer nga léegi ngeen daje moom tudd waaw maami géer waaw ndax yow amul ñaari aadama ak ñetti aadama yoo xam ne dañ ñaan géer yi ñoom ci aadama bii lañ jógee bu dee tëggee ci ak géer bee bu dee soosee ci géer bee loolu xam nga amut ñëpp wenn xeet la ñoom kuntum xayra umma kon yooyu moom wax dëgg yàlla amut te boo arrière ci ginnaaw ci jamono yonent bi rek da gis ne amutoon sax nag far benn jamono yonent bi amutoon géwal géer yooyu lay tëgg yooyu moom xam ne xëy na ay jaam lañ daa wax te gis nga jaam yi niñ leen daa jàppee daanaka ay doole la daa doon jaay doole koo xam ne as gor la woon barki démb tey mu xëy su bu nekk jaam ëllëg mu mën a xëyaat nekk gor kon xam nga loolu nekkut ci moom mi ngi aju ci nit ñi nga xam ne ñoo koy traité kon defe naa leer na kon nag kii ñëw ci tuur bi tànn kenn ñu ne ko kii aram na la xam na li tax mu aram ko xam ne du caagi ne dañ ko xeeb wala dara waaye xëy na daf ko aram ci jege yoo ci deret wala ci gorom la waaw wala ci gorom la léegi nag moom am na keneen ku mu tànn ñu ne ko kii de moom baax na léegi nag moom lan mooy taxawaayam moom wala ay way juróom fii nag li ñu xam balaa nga maa indil li diine wax mooy da ngay dem ci kenn mu xoolal la ndax seeni mbir dëppoo na ndax ñëw rek dugg ci noonu erreur la da ngay dem ba ci biir ñu ne la xanaa seetoo ko woon kon da ngay dem ci kenn jox ko turu soxna si léeg-léeg sax mu laaj la turu yaayam wala mu laaj la turu baayam wala mu ne la utal ma aw dàllam wala yu demee noonu nga jox ko moom mu xool ndax yow suuf nga moom ngelaw la yow ndox nga moom lan la daal di ada tur wi ñun listixaar lañ koy tuddee ñu listixaaral la xool ndax seen wërsëg dëppoo na noonu lañ xam fii ndax buñ ko deful mën nga koo takk faatu mën nga koo takk du ngeen amati wërsëg mën nga koo takk seen mbir tëju ndax moom noonu la war a def wala déedéet daa war a jàpp ne rek man gannaaw jullit laa kii gis naa ko bëgg ko naa wax li diine wax ma def ko ci waaw moom de yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la nu alxuraan joxoñ ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun ba jàng baax na xasana kii mooy seen exemple maanaam mooy seen royukaay feneen mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu kii daal moom lépp lu mu leen jox moom jërul vérifié jël leen loolu tax loolu nag yonent bi rek la ko yàlla wax amul kenn ku am garantie boobu ndax yonent bi yàlla daa def ci moom li ñuy tuddee ma dafa nekk li ñuy tuddee isma mais yàlla da koo garantie ci xeetu njuumte lu mu la jox doo am erreur keneen ku mën a doon doonte daa nekk nit ku baax léeg-léeg mën naa am ay njuumte ndax ak doomu aadama la léegi xam nga yonent bi moom takk na ay soxna yu bari waaye doo ci dégg kenn ku mas a seet nga xam ne ñaan yonent bi daa jëloon turam jël turu nangam xam nga loolu rek xam nga siiñ la bi ci tege mooy saxaaba yi ay téeméeri junni lañu woon amu ci kenn koo xam ne
mas ngaa dégg ñu da doon takk soxna xool ko wala xool nangam. am na sëy yoo xam ne yonante bi ci boppam moo ko takk yonante bi ci boppam may na ay doomam yu jigéen amu ci kenn ku may na Seydina Ali may na Seydina Ousmane amu ci jenn doomam ju jigéen yu ña bi mu koy maye laataa mu koy maye da koo xool wala nangam. léegi bu fekkee ne seet diine la daa am laaj bu ñuy laaj dañuy laaj yonante bi alayhi salaatu salaam moom xam nañu defu ko lool moom kenn du ñëw ne def na ko léegi dañuy laaj ba xam yonante bi bu fekkee ci diine ji la bokk lu tax defu ko ndax moom diine ji ci moom lay balle maanaam ngir ñoo xam ne lii valable na day jógee ci moom waaw kay waaw mi ngi noonu day jógee ci moom wala mu joxe ci ndigal wala yu ko nuru wala nit def ko ci kanamam mu ne ci yàlla waxu ci dara ñu xam naa lii de bu doon neen la da koy tere kon koo xam ne takk na ay jigéen ñu bari sallallahu alayhi wa sallam maye ay doomam takkal ay nit ay soxna ñi àndoon ak moom xam duñu ay benn nit ñaari nit waaye ay junni lañu woon amu ci kenn koo xam ne mas nay takk soxna jël araf bee xool ko fee ak xool ko fee dañuy xam ne automatiquement moom bokkul ci diine ci lu set wecc waaw loolu amul werante kon yonent bi daawul li si xaar di adat yooyu di kii ba noppi boole ci nag am lu gën a garaaw ndax man bari na ñu yëngu ci yooyu yoo xam ne samay xarit la ñu ñenn ñu ñoo jàng ba ci débat ak ñoom ba noppi boole ci li ci gën a doy waar nag mooy yonent bi ñu laaj ko kaa bi laaj ko nu ñuy li si xaar waaw léegi buñ bëggee takk soxna xam nga loolu mooy li gën a garaaw ndax buñ ko xasee ba laaj dara mu am lu mu wax loolu day amatul aw lay ñëpp loolu lañ war a def donte nag yow lii ngay laaj ñi yow sa yus ba mooy li si xaar moom mënu ko génne ci bopp nit ñi xanaa kay dañ koy waxtaan ne leeral lii dina wax ay boo waxee ba nit ñi danañ dem def yi lañ gëm moom kenn mën ci waxuñu ne nit ñi duñ ko def buñ ko deful seen xel du dal waaw kay dañu mi ngi noonu ndax suñu bàkk Abdourahmane di wax na dalal xel la waaw nit ñi daal daa mel li fekk defaguñ ko rek duñ ci kii waaye nag mi ngi yàq lu bari te xam naa mën naa am sax ñu ñëwaat ci waaye bu dee ci àtte diine bi kon loola amut cëslaay ci diine muy lu leer nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu ngeen waaj a dugg ci mbir moom mën a doon moo xam ab liggéey la wala da ngeen war def associé war a liggéey dara wala da ngay takk soxna da ngay waaj a def ab tukki yonent bi joxe ci li ñu tuddee istixaara al istixaaratu nag li muy firi baat bi li muy firi mooy tànnaloo yàlla gis nga diine ni mu sete maanaam yow li ngay waaj a dugg yow xamoo ci dara mën naa am gënul ci yow waaye yàlla moo xam na ko yàlla moo xam na lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon na nga tànnaloo yàlla nooy tànnaloo yàlla xoolal diine ba tey ni mu sete gis nga dalay delloowaat ci suñ borom man la da ngay julli ñaari rakk niiw la da ngay dem ci Sàmba wala diw wala Baye Nangam wala Aline Badara Ndiaye suuf gi lépp dalay delloo ci suñ borom loolu mooy diine ju set da ngay julli ñaari rakk xam-xam li boo jullee morom nga tàllal say loxo sa borom ne suñ borom yow de yaa xam man xawma yaa man mënuma lii ñëw tey ak ëllëg yow yaa ko xam nangam bii soxna si may waaj a dem di labati waaye nag loolu day fekk duggagoo nag waaye ñenn ñi li ñuy def dugg ba mënatoo génn naan xoolal ma ñenn ñi loolu la ñuy def waaw kii bala ngaa dugg ngay def loolu bu fekkee gën na ci man gën ci sama diine gën ci sama ëllëg yàlla na nga ko jàppandal te def ci barke bu fekkee gënul ci man gënul ci sama diine gënul ci sama avenir daal sama ëllëg yàlla na nga ma wottil keneen koo ko gën lii ki nga koy wax mooy yàlla moom xam na waaye boo ñëwee ci Alioune Badara moom wax dëgg yàlla Alioune Badara ay soxnaam ci boppam rek mën naa am na ci lu ko neexut loo xam ne ba mu koy takk xamu ko woon léegi yow nga ñëw di ko xooloo soxna sooy waaj a takk waaw ñii li si xaar bëri na ci tam ñuy am problème waaw déet dama leen koy wax ñoom seen boobu xam nga am na ñu may xam dama leen koy wax damay xam ñoo xam ne takk nañ fase takkaat fase nga ne man dama leen di xam waaw ma ne leen yéen xanaa da ngeen koo seetutoon ba xam nga faaw tamit xel daa am la muy jariñ wax dëgg yàlla ndax it tayit bu fekkoon ne sax dañoo fase ñu ne mën naa am kat xëy na seet gi moom nekkul ne doo fase waaye nangam waaye day ñoo xam dañuy takk jigéen ja doy waar lool naan ñoom duñ mel nuñ ko bëgg ñu mën a toog yow di waxtaan di ko jàmbat sama soxna si nii nangam di am ci problème alors que yow problème nit ñi yaa leen koy régleel ñi di leen wax ne baax na dana def nii dana am wërsëg dana am nangam te yow am nga même problème dafa am koo xam ne kenn la ci ñoom ma séq ak ñoom benn bis ma ñëw këram seeti ko ñuy dem bay ñibbi mu di ma gunge di ma jàmbat nag ne ma sëñ bi daal war nga maa defal ñaan ndax sama ñaari soxna yi daal daanaka Dakar laa nekk waaye mënuma faa toog
heure bu ma toogee balaa man ñaari fan ñu woo ma ne ma ñu ngi xuloo léeg-léeg fa laay kii jële oto ñëw def nangam bi ma koy wax maa ngi xalaat sama xel naan kii fi mu toll nii wóor na ma ne am na ñu koy ñaanloo même problème bi muy jël seen xaalis di leen ñaanal te moom ñaankat la te moom ñaankat la te moom mi ngi am problème bu mel noonu waaw xëy na boo koy wax nag dañuy defe ne moom tabaarkalla xam-xam yooyu daanaka ñi jaar ci daara ñëpp daanaka ñoo ko xamandoo yu neex a gëstu la ne téere yu ñu jaay ci marché da ngay jënd dong liir ca la nekk kenn waxul ne ñaan amut wala lasaraar amut ay turu yàlla yooyu jëfandikoo loolu kenn ñi moo ko wax en tout cas ku xam dara moom du ko wax waaye wax dëgg yàlla nag fi ñu àggale mbir yi nag moom tabaarkalla xanaa daal nit ku sell koo xam ne suñ borom xamal na ko mu ñëw xëy na xam na yow kat ndaw si ngay waaj a takk yàlla xamal na ma ci nangam xanaa loolu waaye nag ay chiffres yi ñu mën a jëfandikoo bana nangam nag te mi ngi yàq lu bari nag wax dëgg yàlla mi ngi yàq lu bari ndax ku labat nit di asgor di julli dem ci jigéen jam war a labat ko yow nga ñëw xool turukee aadal ko am chiffre bu mu la jox nga ne ko baaxut te yow mi naan baaxut ku la joxoon kaamil ne war ko ci suñ borom ne baaxut da nga naan déedéet maanaam kay moom calcul mathématique la waaw dañ ne ma bindal calcul ne bu fee desee booleel lii bu desee 1 baaxul wala bu desee nangam képp maanaam foofu laa sukkandiku waaye awma nag seen avenir nag man xaw ma ci dara xaw ma ci lu bari loolu yàq la te diggante boobu xamoon nu ko yàlla naroon a tëddee fekk nga diggante bu waroon am nga tas ko léeg-léeg nga tas yaakaari jigéen ji ndeysaan mu am ci problème bona boole ci li ñu tuddee unanimité nag amu ci da ngay seet kii mun la baax nga dem ci kee mun la baax nga dem ci kee mun la du am njaboot nga dem ci kee mun la xaalis am na soxna su ma ko waxoon soxna sant Mbàkke lu mel noonu am na ci mu ñëw ne ma sama daam diw sàngam dama koy bëgg waaye dañ ma ko xoolal ne ma baaxut ma ne ko xooloo ko keneen mu xool keneen ne ma man yëf yi dama ci waaye ndax kii nee na ma baax na nangam ma ne ko noonu doog la demee moo tax daal li xam nga li ci tane mooy daal kenn ku nekk ci ñun boo demee bay labat jigéen ca doy la xëy na gis ngeen ci ñoom ay valeur ak jikko yu la doy nga engagé wu ci defal julli gi nga bàyyee ko sa borom yàlla daal wax dëgg li ñëwagut bàyyee ko moo tane ndax li ñëwagut doomu aadama heure bu ci bëggee dugg rek ab defee dama fa lay tàmbali gis nga léeg-léeg football yi buy waaj am wala làmb yi pronostic yi am ci sëriñ si gis nga ñi daanu jël yu metti takat day doon ñu nawoon lool defe ne ñu xam lañu ñu daanu ay jël yu metti wax dara fekk la ñu wax amul moo tax li ñëwagut daal bàyyee ko suñ borom daal day mel ne sa Yuusuf moo gën kon yow Oustaz li nga wax nii kon al istixaaratu bi ñu jàngale bi yonente bi jàngale mais lii sëñ bi ku ne mën nga ko defal sa bopp waa istixaaratu moom mooy diine maanaam diine du andi problème day andi solution gis nga seet gi gis nga problème yu bari la andi ndax bu fekkee man maa bëgg a takk te mënumaa seet damay dem ci keneen kon maa ngi jël sama mbir jox ko keneen wala ba di ko kooku laaj ma ca xaalis boole ci moo tax dañuy wax ne lislaam daa noppale waaw boo ci nekkee lépp day simple xoolal yonante bi lii nim yomb nga ne yow moom tigula benn coono julli ñaari rakk ak ni nga tàmmee julli nga ne lu yomb la def lan tàllal ñaan sa borom tabaaraka wa taala li ci des nga bàyyee ko yonante bi Seydina Ousmane la joxoon ñaari doomam Seydina Ousmane waaw la joxoon ñaari doomam Seydina Aliou Seydina Fatima ku njëkk gi Roqayatu Ummu Kalsum dañoo tàggoo wala dafa génn àdduna mu may ko bu doon fii dañ naan xanaa seetu ko waaw wala bu ko seetoon xanaa du ko joxaat beneen doomam te yonante bi ñaari ñi faatoo sax dana ko su ma amoon keneen nit joxaat la ko bu doon fii dañ naan gaaf la kii seen askan ñaari àndul bu kii wee nangam ko takk dee waaw dañ koy faral di wax kon de xam naa Oustaz foofu tamit daa mel ni njuumte amaat na ci ñun niñ ciy doxalee waaye kon ku tollati foofu daal na def al istixaaratu bi yonente bi jàngale waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu ñi nga xam ne dañuy seet yonente bi da cee wax loo xam ne boo ko seetloo rek daw na yaram daal maanaam mat naa lu xuppi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa am ñett yum boole tere ko mooy jaay xaj borom xam-xam nag nee ñu lu mel ne xaj boo xam ne dalay garder sa kër da ngaa nekk foo xam ne dafa insécurité la wala xaj booy àndal mu lay sàmmale sa gétt wala xaj bu lay rëbbil ñu ne yooyu génn na ci waaw mu doon contrainte de sécurité rek waaw yonent bi daa araamal njëg googu waa ji jaay xaj bi muy benn mu ne ak jigéen ji jaay boppam njëg gi muy laaj dafa xaraam ñetteel bi mu ne ak kiy seet di ci laaj ak weexal gi ñu koy jox maanaam li ñu koy jox yii la ñett yi yonent bi da leen a boole ci benn xadis araamal leen waaye xolal seetkat bi kiy seet nga di ko fay dara njëg googu xolal fi ko yonent bi dugal ci njëgu xaj ak njëgu jigéen ju yaay boppam yonent bi noonu la ko teftalee waaw loolu nag maa ngi koy wax sama
mbokk yi nga xam ne danañ faral di seet bu fekkee am nañ ci solution nag am na nee na nu ñuy dégg addis bi xëy na ñu xool seen waaye lii daal mu amul yoon addis bi moom wér na bu demee ci téere fiq yëpp ñu ngi koy jàng